asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude bi la c'est la première fois yaa ngi doog a toog suñu chaîne ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen vidéo tey nag danañ ñëwaat ak si beneen astuce rek ba tey ci clavier Samsung danañ ñëw ak yéen naka ngay ajouter ay raccourcis yoo xamante ne si ne souvent da ngay faral di ko bind lu bëree bëri nga ajouté ko si raccourci si clavier boo xamante ne si ne soo commencé bind rek automatiquement day daal di génn maanaam da ngay ajouté ay raccourci yoo xamante ne maanaam da ngay faral di souhaité ñu bëri ay anniversaire ak yu demee noonu extra ay yëpp xamante ne si ne da nga koy faral di bind rek lu bëree bëri ndax nga koy ajouté ay raccourci yoo xamante ne si ne soo commencé bind rek automatiquement day daal di ñëw nga daal di dem. par exemple ñu dem suñu WhatsApp lii ñu walla léegi suñu duggoon suñu WhatsApp ni day ñëw fii ci clavier bi mën nañu bind fii comme ça yi nii boo digga raccourci mooy yii nii di apparaître fii nii di comme ça ay comment yi nii ak ci comment ça va ak yu demee noonu ñii nag ngay def ba ajouter ci xamante ne si ne loo soxla la noonu ngay def ba ajouter ci sa facile quoi. léegi ba ci clavier Samsung da ngay ñëw ni ci clavier bi nii ci paramétrage de clavier nga cliquer foofu su ci cliquer fan ngay ñëw changer intelligence bi ngay ñëw nga cliquer ci boo ci cliquer fan na lay indi dafa lay indi fi raccourci de texte moo nekk nii muy créer un raccourci pour exposition les plus fréquentes ñu cliquer ci boo ci cliquer fii leen lay indi nga pour nga créer benn raccourci bu xamante ne si ne exposition ci fréquence fi ngay bind ci clavier bi noonu te c'est facile léegi ñu def ajouter nii léegi boo ajouter dañ la entrée de France abrégé maanaam France xamante ne si ne rek da nga koy abrégé moom ngay bind fii quoi par exemple ñu def Omzo rek lañuy def ñun abrégé ko léegi ñu def exposé complet bi fii léegi def complet bi fii Omzo def Omzo def TV officiel teg après ñu ajouté léegi abrégé nañ ko duwal nañ fii tamit suñ benn raccourci ajouté nañ ko ba dem ci kii bi voilà léegi dañu génn ñu dem essayer écrit foofu automatiquement bi dañuy dem pour bind rek suñ defee o rek automatiquement daf ñuy indil Omzo bi boo xoolee moo nekk nii ñu cliquer ci gis nga en plus mën la TV officiel bi teg bi automatiquement daf la koy daati indil ci lu facile quoi lu neex ñu effacer ko tamit ñu dem andiwaat beneen raccourci tamit clique foofu lii dafa lay arranger yow xamante ne si ne da ngay bëri la écrit yi xamante ne si ne soit moo xam ay nit dañ lay envoyé ay anniversaire nga leen di souhaité man nga fay bind sa benn texte bu xamante ne si ne soo ñëwee da ngay commencé bind rek mu ñëw bu ko defee da nga koy daati maanaam ci lu facile quoi bu la neex mën ngaa supprimer bi bu la neex mën ngaa ajouté waat beneen par exemple ñu ajouté waat beneen rek ñu def bonjour wala ñu def ba def numéro 26 léegi ñu def numéro complet bi léegi dañuy def fi numéro complet bi par exemple la nit doon laajte numéro c'est facile quoi léegi ñu génn ñu dem xool pour envoyer kenn suñu numéro ñu commencé def numéro bi rek automatiquement boo commencé def numéro bi rek numéro bi day daal di apparaître nekk nii quoi voilà nii mën nga ci ajouter ay raccourcis yu bëree bëri yoo xamante ne si ne daf lay faciliter du lu gaaw lu bëree bëri booy bind dara nga yàkkamti wala nga am na souhaité mën nga fay bind ci benn texte bu xamante ne si ne boo commencé texte boobu rek day daal di apparaître daal di génn fii nga daal di cliquer rek daal di envoyer quoi te c'est lu facile quoi te astuce bi ñu bëree bëri des koy ignorer lu am solo ci clavier yi nga xamante ne si ne da ngay faral di bind lu bëri voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na di la wax ngeen wéy di abonné tey partager di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.